أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñoo ngi leen di ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñi abonné fii ci Daaru Salaam Sifaaw tey nag ñu ngi waxtaan ak yéen ci ñaari turu yàlla yi nag dafa gaaw ci andi wërsëg dafa gaaw ci ubbi doomu aadama bi dafa gaaw tamit ci joxe xéewal turu yàlla yi nag yëpp ay joxe xaalis ci ma ko mën a waxee waaye tamit am na joo xam ne du joxe xaalis yàlla nag am na ñetti junniy tur suñ borom tabaaraka wa taala am na ko maanaam am na junni boo xam malaaka yi rek ñoo ko xam doomu aadama yàlla xamula ko mbindeefun doomu aadama waaye ñetti téeméer ñëw na ca tawreet ñetti téeméer ñëw na ca sabuur ñetti téeméer ñëw ca injiil mooy ñaata juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ñëw ci alxuraan ba ci des moom la gaa yi di wër mooy ismullaahil azam kon yàlla am na ñetti junniy tur benn tur junni ba ca teg malaaka yi ñoo ko xam beneen junni ba tamit yonente yi rek ñoo ko xam nag beneen junni bi yonente yi kese ñoo ko xam yonente yi ñoo ko xam mu tasaare ñetti téeméer ca tawret ñetti téeméer ca sabuur ñetti téeméer ca injiil andi 99 yi alxuraanul karim yàlla nag turam yi yëpp boo ko ci war a muy la rawatina turam bii ñuy wax latif nag latif moom bu ko nit ñi xamoon xam naa ne dëgg latif latif leen mënu ni moom kon waaye ñaari tur yi ne muy yaa wali yu yaa latif boo jëlee wali yu dafa lay jox 46 waaw bi 6 la laam bi 30 la yaa bi 10 la muy 46 loolu mooy wali yu yaa gi nag da cee dollee ko ndax yaa gi yaawu ni daal la ku toll ni yàlla boo koy woo da nga koy jox dayoo bu ëpp ba nga ko foogee moo tax ñu naan yaa wali yu waaye wali yu rek mooy tur bi mais yaa gi nag yaawu ni daal la nit boo koy woo wala booy woo sa kilifa sax da nga ko jox gën gaa rafet wala gën gaa jox ko dëgg ba mu am moo tax borom xam dellu ci yaa gi muy yaawu ni daa moo tax ñu naan yaa wali yu yaa latif 129 la wali yu 46 léegi boo jëlee 46 cheikh da nga jël 46 jël 129 boo leen boole dafa lay jox 175 oh lim baa ngoo ko de wali yu latif 175 loo xam ngeen lu mu jàppam moo jàpp fidda xaalis 175 moo jàpp fidda boo bindee fidda faaba 80 la daaba 90 la saat boo xam ne dafa am tomb ci ko mooy daa 90 la ak xal kubéer ga mooy fidda muy 5 80 plus 90 plus 5 175 lay jox loolu moom la alxuraan di wax naan ca aaya boobu ñax suy na li naasi boo fa demee hubbu sahwaati mina nisaay baniina wal baninaat wal xanatir al muqannatiraati mina zahabi wal fidda xaalis sa googu wax na ko feneen tamit xawaarin mi fidda qadruha taqdira kon mag ñëpp d'accord nañ ci ne ak borom xam-xam yëpp d'accord nañ ci ne waliyu latif dana may xaalis mooy ñaari tur yàlla yi nga xamante ni dañoo méngoo xaalis yaa waliyu yaa latif boo jëlee waliyu 46 la latif 129 la boo leen boolee daf lay jox 175 yooyu moom la yàlla wax ci alxuraan ne mooy xaalis mooy fidda moo jàpp fidda daal kon jël leen ko seex ngeen koy liggéey ci 175 ngeen koy liggéey nag am na noo ko daggee xaadim sax fidda jooju muy 175 bi nga dagg ko xaadim nga multiplier ko par 3
boo ko multiplier par 3 nga wërale xaatim bi min fiddatin qadruha taqdira xaatim bi nag day am baytu xaal nga def la ngay def ci digg ba nga di ko liggéey suñu borom mën naa andi loola ci yow ci wàllu som mag ñi dañ ko daa def loolu la ñuy wax tabdil loolu nag du ma ko joxe moom xam naa ne dama koy téye loolu secret sëriñ la maa ngi leen siyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.